bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wasalla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi dhawi nawali lwali waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokki jullit ñi noo ngi fas yéene dellu seeg yéen ci sunu jotaay bi ñuy tuddee li mat a xam ñuy di ci laabirante lu jëm ci wàllu sunuy farata ci ay masalay diine ci kem sunu tolluwaayu kàttan ak sunu néew xam-xam ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Alioune Badara Ndiaye ñuy dimbali ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala di leen ko indilaat tey ñu fas yéene bëgg indi ay leer la ci tomb boo xam ne moom it bokk na ci tomb yi nga xam ne léeg-léeg nit ñi danañ ko faral di jaawale léeg-léeg ndonga daara yi wala jàngkati xam-xam yi lu ci ëpp rek dañ koy faral di jaawale duñ mën a ràññee diggante ñaar yooyu mooy li ñuy tuddee al istibra ak li ñuy tuddee al idda. al iddatu ak al istibra bari na ñoo xam ne dañ koy jaawale lool, maanaam li ñuy tuddee laablu ak li ñuy tuddee idda. li ñuy tuddee laablu ak li ñuy tuddee idda mel na ñu bare dañ koy jaawale. su ko defee kon ñu laaj ne lan mooy idda ak lan mooy istibra ak lan moo leen wóotale. su boobaa tontu li day nekk lu leer naññ ndax ñoom ñaar bokkuñ, am na lu leen wóotale lool sax xanaa nuróowuñ fa dara. buñ ne luy istibra ak lu ko tax a jóg ñu ne istibra day du dara lu may seet gu ñuy seet jigéen ji ndax ëmb na wala ëmbut, loolu rek la moom yomb na. istibra moom foo ko dégg rek mooy xëy na jigéen ji dafa njaalo wala dañ koo jaawale wala dañoo sëy ak moom daal sëy boo xam ne waruñu woon a sëy ak moom mën naa am sax nag waroon nañoo sëy ak moom ni ki ku yor ab jaamam sëy ak moom ba noppi bëgg koo jaay wala ku jënd ab jaam bala moo sëyaat ak moom yooyu yëpp diggante yooyu jamono ja jaam daa am moom daal ndaw si la ñu bëgg a seet bala moo siqaat ak geneen góor ñu bëgg a xool ba xam ndax biiram bi set na wicci amul dara lu ko topp, ndax bëgguñu dara topp ko keneen ñëw sëyaat ak moom muy indi jaxasoo askan yi. loolu la ñuy bañ. kon buñ la laajee luy istibra neel istibra day mooy seet gu ñuy seet jigéen ji lu ko tax a jóg nga ne ngir bëgg a xam ndax ëmb na wala déet bala muy séq ak geneen góor dara incha allah loolu la. nga laaj ko ne léegi lan mooy idda ak lu ko tax a jóg. premièrement dañ lay xamal ne la idda moom foo ko dégg rek borom jëkkër moo ko tax a jóg, kon xam nga wuute na kële. idda moom foo ko dégg rek borom jëkkër moo ko tax a jóg, ku amul jëkkër du iddaw, kon xam nga foofu wuute nañ lool. képp koo dégg ñu ne day iddaw rek xamal ne daa am jëkkër. ñaare tax mu def ko muy ñu fase ko wala boog maanaam jëkkëram faatu. ñu fase ko fase gi nag mën naa nekk ci anam bu mën a doon ci xeet yi góor di tàqali ko jigéen rek, xeet bu mu ci mën a doon ci xeeti fase yi. su boobaa daal saa yoo déggee ñu ne jigéen ji fase nañ ko wala jëkkëram faatu na foofu la idda ñëw na. kon gis nga ñoom ñaar bokkuñu. istibra moom dégg nga ku am jëkkër mën na koo def ku amul jëkkër mën na koo def, waaye idda nag moom borom jëkkër dong moo koy def. kon ko jigéen joo dégg ñu ne amul jëkkër rek kooku moom xamal ne du idda moom borom jëkkër rek moo koy def. su ko defee nag moom idda moom yi saa borom moo ko tudd ci téere bi ci xeetu anam yi mu am lépp, xam naa danañ ci dellusiwaat ci beneen bis. su ko defee jigéen ji mën naa iddawu ci dañ koo fase ak xeeti fase moom mën a doon. su boobaa nag jigéen ñi dañuy séddali ko ay xaaj. am na jigéen joo xam ne dañ koo fase, maa ngi ci fase nag léegi maa ngi ci idda, génn naa istibra maa ngi ci idda. ci biir idda tamit maa ngi ci idda yi konu fase, ndax idda ñaari xaaj la. am na lu ñu tuddee iddatul wafaat
am na lu ñuy tuddee iddatu talaaq mooy idda yi koo xam ne des koo fase wala idda yi koo xam ne borom këram dafa faatu maa ngi ci iddatu talaaq du ma ci sori nag damay tënk idda yi ku ñu fase ñii rek la mën a doon benn jigéen ñi ñu fase ko fekk dafa ëmb wala jigéen ñi ñu fase ko fekk ëmbut mi ngi gis régalam normal wala jigéen ji biñ ko fasee dafa gisul deret ñett yi dong moo mën a am benn jigéen ji ëmb wala jigéen ji moom ëmbut mi ngi gis deretam normal wala jigéen ji kat gisut deretam ñëwaguma nag lu tax ci gisut deretam waaye daal ñetti kaa yooyu la moo xam dafa ndawe ba mu gis du gis deret moo xam dafa màggee ba du gis deret moo xam dafa feebar deretam di jaxasoog ay dereti jàngoro moo xam day nàmpal moom daal ëggaguma foofu maa ngi ci rek jigéen ji ñu fase ñetti kaa yi mën na cee taxawe mooy benn ñu fase ko fekk mu ëmb wala ñu fase ko fekk ma ngay gis deretam normal gis baaxam normal wala ñu fase ko te fekk moom gisul deret ak lu tax mënta gis deret so incha allahu rabbi bu subaa ñu ñëw ci ñett ñooñi ñu fase kenn ku ci nekk lan mooy iddaam dooga jàll ci nag idday ki nga xam ne nag moom jëkkëram dafa faatu yàlla noonu yàlla defal dégg ko topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu nekkoon ci wàllu idda démb leeraloon nañ lan moo wuutale idda ak istibra ngir ñu bari lañ ko doon jaawale waxoon nañu ne istibra moom la ko tax a jóg rek mooy xam ba xam ndax jigéen ji dafa ëmb wala ëmbut bu dee idda nag boroom jëkkër moo koy def donte idda sax mënees na cee xamaale ndax ndaw si ëmb na wala ëmbut mën na cee am njariñ incha allah waaye bokkut ak istibra kon loolu la ñu wute kon foo dégg ñu ne kii day iddaw rek daa fekk borom jëkkër la leeraloon nañ ko su ko defee tey kon fiñ bëgg a tàmbalee rek mooy leeral ne idda ak jaamu yàlla la maanaam suñu borom moo ko santaane ci téeréem bi moo ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran ji yonent bi jàngale ko su ko defee kon idda du rek loo xam ne dañ koy teg ci wàllu xel wala science ndax am na ñoo xam da ngay dégg ñu ne waaw bu fekkee ne léegi jamono dem na ba nga xam ne nit ki bu fasee soxnaam manees naa xool ci saasa manees naa def échographie ñu xool ndax ndaw si ëmb na wala ëmb rek su ko defee mu daal di amaat ci kër da ngay dégg ñuy wax loolu waxi dof la moo tax ñooñu dañoo jaawale istibra bu doon istibra moom ok kon sax nga mën a wax loolu waaye bu dee idda moom farata la maanaam jigéen ji même bu fekkoon ne ëmbut du tee rek day iddawu ndax wax naa la léegi ne idda du ngir ëmb mën na caa jariñ nag ñu xamaale ci ëmb waaye taxu koo jóg ci misaal rek jigéen ji nga xam ne ab mère la nga xam ne moo dem na ba amatul doom dem na ba nga xam ne amatul doom ci misaal am na juróom-ñaar fukki at kooku bu tàqaliko woon ak borom këram du tee day iddawu te kooku ku ne xam ne mënta am doom ku ne xam ne ëmbut kon idda du ngir ëmb moo ko tax a jóg kon wax jooju wax ju yàqu la kon idda day lu suñ borom subhanahu wa taala jàngale ci téeréem bi du caaxaan du lu borom xam-xam yi def ijtihaad déedéet kon ñett ñi nga xam ne ñoom la ñu waxoon démb ne bu fekkee ne jigéen ji dañ koo fase benn ñu fase ko mu nekk ku ëmb moom jigéen ji wala ñu fase ko fekk mi ngi gis deretam normal wala ñu fase ko fekk gisul deret ak lu mën a tax gisul deret kon ñu ñëw tàmbalee ci ki nga xam ne moom dañ koo fase fekk mi ngi gis deret normal kooku nan lay iddawoo kooku boo demee ci suratul baqara diggante ñaar téeméer ayab ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom jàpp ayab ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn suñ boroom ma nga ko fay jàngale a'udhu billahi minash shaytanir rajim wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru mani aaya bi jeexe suñ boroom nee na ñi ñu fase te ñuy gis deret normal seen idda mooy ñu am ñetti xuru ñetti laab wala boog ñetti deret bu dee ci mazhabu Malik ñetti laab la ñuy jàngale jigéen bu fekkee dañ koo fase dañuy bëgg faw dañ koy fase ci ak laab ndax jigéen
dafa xaraam dañuy tere muy gis deret ñu di ko fase même buñ ko fase woon ni sariya day wax ne nañ ko fayli far force nañ ko fayli far force kon góor ñi ñu bàyyi ci xel ku ci bëgg a fase sa soxna bala nga ko fase na nga bàyyi ba xool ne set na gisul deret nga koy doo ko fase buñ ko fasee nag comme fase nañ ko ci ak laab googee jigéen ja day toog ba gis deret bu gisee deret rek na rëdd daa ne am naa benn laab rëdd ne am naa benn laab daal di gisaat deret ba mu gisaatee deret ba deret ja jeex mu setaat continuer ca set ga ba gisaat deret léegi nag daal di rëdd daal ne am naa ñaari laab bu laab koo ko jeexee mu gis deret ja jeex mu gisaat ak laab topp ko ba laab ga jeex mu gisaat deret daal di rëdd daal ne am naa ñetti laab incha allahu rabbi su ko defee kooka mën naa dem wuti jëkkër kon ak laab mooy diggante ñaari deret yi diggante ñaari deret yu nekk rek loola ak laab lañ koy tuddee moom lay wàññi ba mu doon ñett da nga dégg ñoo xam ne ñaan su ma toogee 3 mois ñi nga xam ne lépp dañoo yaakaar ne mbirum tubaab la wala mbirum weer la déedéet ak laab lay doon laab gi nag mën naa yàgg moo tax dee su ko tënk rek ci 3 mois wala nang déedéet na nekk ak laab rek na nekk ak laab kon kooku mooy jigéen ñi nga xam ne dañ koo fase fekk mi ngi gis deretam normal ni ki ab jeeg la wala ni ki jànq la jigéen ji nga xam ne nag moom borom këram dafa faatu kooku moom iddaam te mooy ténj ga rek idda ak ténj ñaar yëpp lay boole ténj mooy ñaawlu gi muy def idda gi mooy li muy toog incha allah iddatul wafaat kooku moom day nekk 4 mois ak 10 jours 4 mois ak 10 jours lay doon mooy walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10 ñi nga xam ne seen borom kër dafa wàcc te fekk ñoom it ëmbuñu su boobaa rek seen idda day nekk 4 mois 10 jours kon koo xam ne borom kër dafa faatu moom ñëpp a ci am kuy gis deret rek ku gisul deret moom day toog rek maanaam ñeenti weer ak fukki fan loolu yomb naa xam ku ëmb rek moo ci bokkut bu dee koo xam ne dafa ëmb ñu fase ko wala ku ëmb jëkkëram faatu ñoo bokk atte koo xam ne dafa ëmb ñu fase ko wala koo xam ne dafa ëmb jëkkëram faatu ñoo bokk benn atte ñoo bokk seeni idda te su boobaa seeni idda mooy ñu imbi la ñu ëmboon mooy ñu am doom rek mooy wa ulaatu laxmaali ajaluhunna ay yadaana xamlahunna ñi nga xam ne ay boroomi ëmb lañ moom ñoom seen idda neex naa jàpp mooy bu ñu amee doom rek idda ja jeex na moo xam dañ leen a fase moo xam seen jëkkër dafa faatu ak doonte dañ leen a fase ñu tekkee ñaari fan ñu am doom jeex na ak doonte dañ leen a seen jëkkër dafa faatu ñu xëy suba ñu am doom idda ja foofu la yem kon ténj ga foofu la yem loolu incha allah mooy ñett ñooñu kon incha allah bu subaa ñu ñëw ci ñi nga xam ne nag ñoom seen jëkkër dafa dalee na fase te yàlla dogal gisuñu deret te ëmbuñu te gisuñu deret duñ mën a natt idda ji ak lu mën a tax gisuñu deret incha allah danañ ko tàqali suba bu ñu yàlla mayee fekkee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu mel ne noo nga nekkoon ci wàllu idda doon leeral xaaja yi mu am kon tey mooy sunu ñetteelu jotaay ci idda te mën naa am mooy jotaay bu mujj bi kon ñi ngi yemoon ci ki nga xam ne jëkkëram daf koo fase jigéen ji nga xam ne dañ koo fase te moom du gis deret ndax waxoon nañ ne bu fekkee ne du gis deret ngir ak ndawe waxoon nañ ko bu fekkee du gis deret ngir ak mage waxoon nañ ko muy kooku day toog 2 weer rek mu jeex 2 weer yooyu nag bul ko këlkin ci weeri tubaab yi di ko jàpp ci weeru wolof ci weeru dégg nga ci weer wi waaw bul ko këlkin rek ci weeru tubaab yi kon bu dee koo xam ne nag moom dafa gisul deret te ñàkk a gis deret ga du ngir ndawe du ngir mage ba ëpp moo xam dafa gisul deret ngir dafa feebar dafa am feebar bu ko dal boo xam ne du gis deret wala boog li ñuy tuddee jorngeel maanaam mustahaaba dafa nekk koo xam ne mustahaaba la
maanaam dereti baaxam day jaxasoo ak yeneen deret te mënu koo xàmmee. bu fekkoon ne mën na koo xàmmee moom dañ naan ko rek kon bu dereti baax ji génnee na ko xàmme note ko, bu dereti jàngoro ji génnee dégg nga mu xam ne lii bokku ci mu bañ koo note ba keroog idda ji jeex ba mat salaasatu xuru. waaye nag bu fekkee ne da koo xàmmewut ndax ñaari deret yooyu bokkuñu, dañuy wax ne dereti baax moom day xaw a dëgër ba noppi am xeet. waaye bu dee dammul istixaada dañuy wax ne deret ju xaw a yolam lay doon ba noppi du am xeet. waaye bu fekkee jigéen ji moom ñaari deret yi jaxasoo na te mënu koo xàmmee kon ñaari ñooñu ñëpp ñoo bokk àtte. mooy ñoom dañ leen wax ne yéen da ngeen toog ab at rek, yéen seen idda at lay doon. su ko defee nag am na ci borom xam-xam ñoo xam dañ naan at mi kat day nekk juróom-ñeenti weer yoo xam ne istibra lay doon, muy xool seen biir ba xam ëmb nañ wala ëmmuñu. su ko defee ñu teg ca ñetti weer, loolu mooy nekk seen idda. kon jigéen ju ñu fase waaye du gis deret ngir tawat wala ngir am maanaam dammul istihaada te mënu koo xàmmee, su boobaa rek moom day toog juróom-ñeenti weer dégg nga gannaaw ba mu teg ci yeneen ñetti weer. su ko defee rek idda ja jeex na. bu fekkee amul dara lu muy sikk sàkk ci biiram rek ci wàllu ëmb, suba idda ci jeex na mën naa dem wutiwaat borom kër. bu dee ki nga xam ne nag moom deretam dafa ñëwut waaye xam na la tax ñëwut, mooy day nàmpal. ci misaal jigéen juy nàmpal moom yor doom di nàmpal ñu fase ko, dañ naan waaye biñ la fasee, dañ koy laaj biñ la fasee fekk yaa ngi nàmpal ndax yaa ngi gis deret. bu fekkee nee na waaw, ñu ne ko kon kay demal nga iddaw. wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, demal nga iddaw ñetti laab. bu fekkee nee na déedéet man de bi maa ngi nàmpal te gisuma deret, ñu ne ko del nàmpal rek, yow del nàmpal rek, continuer noonu rek. saa yoo demee ba nëmpalatoo, moo xam lu mën a tax nëmpalatoo, moo xam doom ja mën naa am yàlla dogal mu faatu, nàmpal ba arrêté, wala boog dafa jël doom ji jox ko jeneen jigéen mu di ko nàmpalal ñu di ko fay, loolu am na dagan na nga ne kon arrêté na nàmpal ba. wala boog dafa nàmpal doom ja ba mu àgg fa mu war a fere muy 2 at wala at ak juróom benn weer wala lu mën a doon, xale ba fer léegi nàmpal ba jeex na, ñu ne ko nàmpal bi jeex na mu ne waaw, ñu ne ko bisimilah nañ xool ba xam ndax da nga gis deret wala déet. bu fekkee gis na deret ñu ne ko kon ba dellul ci sa aada, mooy iddawu ñetti laab. waxoon naa ne laab mooy diggante ñaari deret yu nekk, loolu bu ci amee ñett rek loola day jàpp ne am na ñetti laab. bu fekkee nag nee na man kat feral naa wala boo xale bi nëmpalatuma ko, moo xam lu man tax nëmpalatuma ko te ba léegi taxut ma gis deret, ñu ne ko yow kon da ngay toog am at mu mat sëkk te dem sa yoon. moom it léeg-léeg borom xam-xam yi indi at mi léeg-léeg ñu ne day toog juróom-ñeenti weer teg ca ñetti weer, su ko defee muy am at rek ba tey benn la, mel ne da nga ne kon day mel ko bokk ak ñële. ba tey kon day def noonu, toog juróom-ñeenti weer, bu fekkee yëgul dara ci biiram mu daal cee teg ñetti weer mu daal di jeex. bu fekkee yàlla dogal na diggante bi mu gis fi deret, biñ ne ko toogal bi mu nàmpalee ba noppi gisutoon deret, ginnaaw mu gis deret, dañ naa ko kon baax na, comme gis nga deret xaaral ba xam da nga gis deret yi ñaareel. bu gisee deret yi ñaareel ñu ne ko xaaral ñetteel, bu gisee ñetteel ñu ne ko baax na kon demal, yow jëratul ngay toog at, jëratul ngay xaar at mi. waaye bu fekkee dafa gis benn dégg nga ñu ne ko xaaral ñaar, mu gis ñaar, ñu ne ko xaaral ñett, gisut ñett ba at mi mat. bu at mi matee rek day dem yoonam, kon moom du xaarate, ndegam at mi njëkk a mat rek mën naa daal di dem yoonam. loolu lépp nag bu fekkee ne amul dara lu muy jàmbat ci biiram, ni sax bu fekkee ne toog na at moomu ñu ko toogloo ginnaaw ba mu feralee, maanaam moom aji nàmpal ji bala ñoo wax ne day toog at wala day toog juróom-ñeenti weer ak ñetti weer, day fekk nàmpal ba arrêté. nàmpal bi ci ginnaaw nàmpal bi bu feralee lañ koy doog a tàmbali, waaye deesu ko fas rek ñu ne kon na tàmbali, déedéet. su ko defee nag kon bu fekkee ne ginnaaw bi mu toogee at moom yi, ginnaaw bi mu feralee te gisul deret, ñu wax na ko ne ko mën ngaa wuti jëkkër, dafa yëg ci boppam luy nuroog ëmb, wala boog jigéen ñi nga xam ne am nañ expérience ci wàllu yooyu, maire yi dañ ko xool ne kii de moom ñaaw na njort ci moom, subaa dañaa ko déedéet yow kon continuer toog ba keroog ñaaw njort gi ñaaw njort ci yow mu dañ, wala yow
ñaaw njort gi nga ñaaw njort sa bopp ba keroog mu dañ ba keroog mu wóor na la ne yoro ab ëmb rek nga daal di dem sa yoon nga daal di dem sa yoon naa ne kon loola mën naa yàgg ndax mën naa dem ba mat dégg nga ñeenti at wala juróomi at insha allahu rabbi yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.